mbokk yi insha allah place la boo xamante ni alayhi salaatu wasalaam dafay def kaawteef bu rëy fii ci place bi lu tax parce que dafa am benn saxaaba bu ñuy wax Salman Farisi Salman ci boppam perse xibaaru yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek la dégg bi mu ko déggee mu di ko wër ba dal ci ay loxoy saay-saay ñu jàpp ko jàpp di ko jaay ba mu teer si Madina ci benn yahud bi def ko jaam ginnaaw bi mu ko jëndee ba noppi di ko maltraité Salman amul lu dul xëy bés rek dégguñu ne am na benn ku ñuy géew koo xam ne wax nañ ne yonente la Muhammad la tudd te moom waxoon nañ ko ay critères yoo xam ne nee nañ ko bis boo gisee Muhammad critères yooyu day daje ci moom bokk na ci ñu waxoon ko ne ko du lekk sarax mais dana jël hadiya Salman ñëw ci jàkk ji fekk alayhi salaam mi ngi toog saxaaba yaa ngi ko wër di waxtaan ak ñoom Salman indi tàndarma ne ko maa la ko sarax yow Muhammad yonent bi jël tàndarma ba daal di koy séddale ña fa toogoon moom lekk ci donte ne benn doom ca ëllëg sa mu dellu si bi mu ñëwee mu indiwaat tàndarma ne ko yow Muhammad maa la jox li hadiya yonent bi ne nañ ko raxasal ñu raxas ko mu lekk ci ba pare soog ko séddale mu xam ne kon gis na lam doon seet am kenn ci saxaaba yi bu gaañu yonent bi di ko denc fan ca Baqiya biñ ñëwee ba di ko dugal ci bàmmeelam Salman mi ngi woon ci jataay bi mais yitteem yëpp mooy nekk ci wetu yonent bi pour gis xaatamu nubuwwa bi ci ginnaaw fi yonent bi taxaw yëg na li Salman di xalaat mu daal di yëkkati yéreem wan ko Salman xaatu ne ko ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah keroog la Salman dugg ci diine l'islam fan ci armeelu Médine yi la tuub commencé ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam fësal pas-pasam nekk ku rafet xel ki nga xam ni moo ko jëndoon commencé yokk maltraitance bi mu doon teg ci kawam dem na ba attanu ko yonent bi ko yërëmoon Salman la yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem na ba yàgg dafay wax Salman laajal sa bopp ñu goreel la moo gën li ngay dund dafa metti Salman ne ko bëgg naa ko mais aw ma njëg yonent bi ne ko mais nga waxtaan laajal rek Salman dem ba jëmmi jamono mu ñëw ci yahud bi ne ko dama bëggoon nga goreel yahud bi reetaan ba daanu ci suuf ne ko yow amoo benn dërëm boo mën a jox sa bopp boo xiifee nga ne ma goreel la ci lan da nga bëgg ma goreel am naa benn tool bu nekk Aliya boo demee nga bayal ma ko ba mu ñor ba ma jaay sama tàndarma ba am bénéfice ak 40 kilos yi or dinaa la goreel yow Salman découragé ci dundam ne dootu gore abadan waaye waxul dara Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa jàpp njàmburam rek ba beneen jamono mu dajawaat ak moom yonent bi ne ko Salman xanaa doo laaj sa bopp nga gore mu ne ko wallahi ya rasulallah laaj naa sama bopp mais liñ ma wax mu ne ko lan la mu expliqué ko fekk juste suñu génn ci jàkk ji yonent bi dajale saxaaba yi ban ñëw mu ne leen dimbali leen seen mbokk mi ñu ne ko yaa rasulallah niñ koy dimbalee mu ne leen bu subaa ngeen xëy ca fa ñu war a bay ngeen élaboré ko commencé maa gasal fi ñu war a suul datt saxaaba yi xëy ñëw fi bi ñëwee maasale place bi defar ko bay ko ba mu baax commencé di gas bi ñu gasee ba pare yoor alayhi salaatu wasalaam agsi bi mu ñëwee yonent bi lan la def dañ ko commencé di jox dattu tàndarma yi mu di ko suul fu mu suul maasale ñu sotti ndox mu continuer feneen waaye bu mu romb ci ginnaawam boobu day commencé di màgg bu màggee ba ci kaw commencé meññant bi di génn muy tóor di meññant ci saa si mu ñor bi mu ñoree tàndarma yi commencé wadd saxaaba yi di ci jël di lekk ci laxza bu matul waxtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ji na fi 299 tàndarma 300e bi Seydina Omar ibnul Xataab moo ko doon jàppale ji ko mais boobu màgg bi ñu paree wàññi ko mu manqué benn yonent bi ne ku ko ji mu ne ko Omar mu ne ko lu tax mu ne ko dama la bëggoon a dimbali yaa rasulallah mu ne nañ ko indil dàtt ñu jox ko beneen mu ji ko ci saa si fi ñu taxaw mu ñor ba màgg ca kaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci mu'jizaatam yi place bi dañ leen fii indi ngeen dëgëree leen ko seen pas-pas ngeen yokkee ko ci seen yaqiin ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam tàndarma yooyu ñoom meññeent ba léegi jeex yonent bi lu barkeel la loxoom yooyu wax naa leen ko sànq lu mu ci mas a laal loolu
loolu dund la. am na góor bu ñuy wax Abdallah ibnu Hilal dafa leeloon ñu ko ci daan saboté ba mu tere koo am soxna mu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko wallahi ya rasulallah gëm naa la waaye balaa maa xam ni sa nubuwa gi dëgg la nga tàqali ma ak sama leel gi. yonent bi ëf loxo ndey jooram daal di koy teg ci boppam maasale karaw gi beñ taaru rafet lool. am na ci jamono jooju ku doon diiranteeg mbagg alayhi salaatu wasalaam ñu ko wax Musaylima al-Kaddaab moom dafa ne woon yonente la. saxaabaam ya ko toppoon bi ñu yëgee information boobu dañoo dem ci ñoom ñaleel ñëpp dajaloo te dañoo bëgg moom it mu defal leen même kéemtaan waaye Musaylima bu yëkkatee loxoom ci kum ko teg rek bu maasalee la nga jotoon a am ca karaw day ruus. ngeen xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom loxoom ya barkeel na ba jaaxal ku dul moom alayhi salaatu wa salaam saa bu mësaan a jël loxoom teg ko ci karaw bopp ko amul karaw bopp ba dafay becc xataa karawam ci boppam bu ko mësaan a bëggoon a delloo da koy téye ak loxoom ndax yonent bi bokkoon na ci aadaam daawul nangu karawam di daanu ci kaw mbaggam. karaw ga li muy rafet li muy ñuul ak li muy kërle bu mësaan di wàcc bu commencé daj mbagg yi daf koy dagg. léeg-léeg sax Sayyidatuna Aïcha wax na ni daf ko daan létt jamono ji ñu toll nag moom góor ñi mënatuñ ko mais yonent bi léeg-léeg daf ko daan létt bu ko mësaan a lekk daf koy def ñeenti xaaj dafay xaaj ji fii létti ko mu wàcc diggante ñaari nopp yi ak fii mu nekk ñeenti létt yu mag mu bàyyi ko noonu surtout bu daan dem xare wala muy tukki. ku setoon la moom alayhi salaatu wasalaam ku bëggoon lu set la yonent bi musul jóg ci di raxas boppam dafa fonkoon karawam ba fu mu mën ci toll Seydina Aïcha daf ko daan raxasal ba mu set defar ko ba mu baax mu di ko diw ay produits demoon na ba léeg-léeg sax saxaaba yi dañ daan seetlu buy dugg si ci jàkk ji kaala gi mu daan muuroo day niin ndax niinaay bi mu def ci boppam ku fonkoon yaramam la alayhi salaatu wasalaam dafa daan digle set bokkoon na ci setam moom alayhi salaatu wasalaam musul julli wala mu jàpp te soccu. Seydina Aïcha radiyallahu taala anha wax na nee na am naa lu kenn amul ci soxnaam ñu ni ko lan la mu ne yonent bi muy génn àddina sama néeg la aye mu ne ñaareel bi ci sama kaw la faatoo mu ne ñetteel bi sama tëflit ak tëflitoom ñoo mujjee laal ñu ni ko lu tax mu ne parce que Abdurahman ibnu Abi Bakr dafa dugg ci néeg bi di romb yonent bi di ko xool ba ma jaax ma xool gis-gisu yonent bi ma gis ne socc bi mu téye ci loxoom lay xool ma ne ko ndax danga ko bëgg boobu fekk ne mënatul wax moom alayhi salaatu wasalaam mu liyaar boppam mu ni ko waaw ma ne Abdurahman jox ma socc bi mu jox ko mu jox ko yonent bi mu gis ne boobu kàttanam àggatul ci mën a yëy socc bi ndax mi ngi tëdd mu ni ko ma yëyal la ko mu ni ko waaw mu jël socc bi yëyal ko daal di ko koy jox yonent bi mënatul a téye socc bi ndax boobu mi ngi ci wàccaay Sayyidatuna Aïcha moo téye socc bi ci loxo ndey jooram di soccal yonent bi ay bëñam ba mu set yonent bi li mujjee def ci àddina mooy socc parce que daraan wax naan kuy déeyoo sa gémmiñ warula xeet bu naqari ndax ñëpp a koy soxla ku ne lay déeyoo wax na ni bu ma bañul woon sonal sama xeet kon julli farata bu nekk balaa ñuy jàpp dañuy socc seen gémmiñ ba mu set yonent bi ko fonkoon set la alayhi salaatu wasalaam Seydina Aïcha nee na li mu mujjee def mooy socc ci dund socc nee na boobu mi ngi tëdd waaye loxo ndeyjoor bi maa ngi ko dugalal ci benn pot bu def ndox nee na bu ko ci dugalee ba yàgg mu yëkkati ko daal di koy fomp ak kanam nee na dem na ba loxo bi sax mënatul a jóg waaye maay jël morso di ko xooj ci ndox mi di ko nëppal ci kanam bi nee na lu morso bi tooy bu ma ko tegee ci kaw kanamam mu wow nee na mu may wax léeg-léeg bu làmmiñ bi feccee ko inna lil mawti la sakaraat nee na dem naa ba yàgg ma jaaxle ci moom lool ma tiim ko di ko mocc ndax amoon na aaday di jàng ayatul kursi ak falaxi ak naasi bu nit amaan lu ko mësaane metti mu ko koy raayal nee na waaye keroog bi ma ko commencé jàng yëkkati loxoom di ko ci ëf comme loxoo ma gën a barkeel sama bos ma koy raay ci kanamam nee na dafa téye sama loxo ne ma lii du jariñ tey bisu dajak borom bi la bar rafiqul aala ne ko tey jii laa fas yéene daje ak sama borom yow Aïcha nee na keroog laa xam ne yonent bi tànnuñu ñun kan la tànn dajek borom ndax waxoon na leen ko lu jiitu muy génn àddina juróomi fan keroog bi mu xëyee dégg ay yuuxu ci jàkka ji penc mi Médine fépp di yuuxu ba suuf si di yëngatu dafa ne Aïcha lan la
mu ne ko saxaaba yi ñooy jooy lan la ñuy jooy mu ne ko dañoo jaaxle ci sa feebar bi yaa rasul mu ni leen nan leen woo ci jàkk ji ma wax ak ñoom Ali ibn Abi Talib dajale ñëpp ci biir jàkk ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bëgg a jóg mënatul a jóg mu forcé daan ñu woo Ali ak Xusayma ñu jàpp ci ñaari mbaggam yi yëkkati ko ba mu taxaw ñu jël kaala muur ko ba kenn gisul xar kanam ñu di ko xëcc di ko indi ci jàkk ji tànkam yi di direeku bi ñu ñëwee ba teg ko ci minbar bi mu daan toog ba mu muri xar kanamam gu leer googu keroog bi ko saxaaba yi gisee kenn mënul téye sa morom ndax boobu namoon nañ ko toog nañ ay fan gisuñu ko ay fan gisuñu yonent bi asib Médine yëpp àndandoo di jooy yonent bi nuyoonte ak ñoom ne leen am na ci jaam yi koo xam ni de boroomam daf koo tànnloo mu toog fi continuer di dund ba saa bu ko soobee boole jox ko teraanga àddina yëpp ak tànnloo ko itam mu dajak boroom waaye jaam boobu de tànn na dajak boroom saxaaba yi dégguñu li muy wax ndax musuñu gëm ci seen bopp ne yonent bi dana tàqali ko ak ñoom waaye Abubakar mi ànd ak moom ca Badar dul dara ba jamono jooju lu yonent bi junju yëg na ko yonent bi daf ko wax rek mu yuuxu daa di jóg dindi kaala gi takk ci ndiggam ne ko yaa rasulallah jotee nan la sunu papa ak sunu yaay jotee nan la sunu jabar yi ak sunu doom yi jotee nan la sunu alal yëpp yaa rasulallah des fi bul dem jàkka ji naan ko noppi yow Abubakar bu yonent bi wax kenn du wax muñ leen bàyyi leen ma wax moo jot yonent bi jotee nan la sunu lépp àddina ngir nga toog fi wéttali ñu ba ci kanam yonent bi xam na ni Abubakar dégg na ko mais saxaaba yi dégguñu fi muy wax mu ne jàkka ji noppi leen ñëpp noppi mu ne Abubakar toog mu ne jàkka ji maa ngi leen di seedeel ni wallah bu doon dinaa am xarit Abubakar mooy sama xarit fekkoon yàlla digal na ma am xarit kon Abubakar mii mooy doon sama xarit bi ma ñëpp xañee seen alal moo ma ko jox bi ñu ma weddilee moom dong ma gëmoon bi ñu ma weddee moom moo ma taxawu fu kenn fekkewul ak fu kenn fekke musuma bàyyi dimbali na ma ci kaw ak ci suuf ba keroog lislaam bi am doole du ma ko jënde ak kenn maa ngi leen di xamal ne leen na ngeen ko fonk na ngeen ko téye na ngeen ko jàpp te bis ni ki tey maa ngi leen di xamal ne la bépp bunt bu nekk ci biir jàkk ji na ngeen ko tëj ba mu des bunt bi nga xam ni mooy génnee buntu kër Seydina Abubakar Siddiq Abubakar moomu mooy yaayu Seydina Aïcha Seydina Abubakar Siddiq keroog bi alayhi salaatu wasalaam génnee àddina bu ko fi fekkul woon àddina bi dafay tukki parce que démb wax naa leen ca Madina ca jàkka ja ne leen yonent bi génn na àddina kenn mënu ko denc ñëpp a jaaxle lu tax parce que Seydina Abubakar Siddiq fii la ko fekkoon ci Aliya daf fi amoon soxna keroog bi yonent bi dafee xutbaam bañ delloo ko ñetti fan lañ ci teg mu génn àddina te pourtant fajar gi muy génn àddina boobu fekk na mu wér ba bi ñuy julli fajar yëkkati na rido bi ba yërndu leen leeram bu barkeel googu ca xar kanam gi reflété ci jàkka ji tombeeg ñu war a kàbbar saxaaba yëpp a gestu di ko xool mu muuñ leen muuñ googu lañ dese ci souvenir yu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci seen xol ak ci seen xel imagination boobu moom la leen yonent bi bàyyil comme souvenir keroog bi alayhi salaatu wasalaam génne àddina ku mel ni Bilaal moom dafa ne dootul noddu abadan Sidna Abubakar Siddiq insisté mu ne ko bu fekkee la nga ma goreloon ca Makka moo tax nga wax ma ñaata la ma delloo la ko dootuma noddal ku dul yonent bi ñu teg ci ay fan fu mu toog xeeb Bilaal léeg-léeg mu génn buntu këram toog fàttaliku bi yéen sallallahu alayhi wasallam di traversé ci mbedd moom mu gàddaayee foofu di dem ci pénc ma di imaginer sa ay sallam bu mësaan dox di ñëw léeg-léeg mu dugg biir néegam fekk fàttaliku ay image yu yonent bi mu dem ba Médine fu mu toog souvenir lay doon ci digganteem ak yonent bi mu takk ay bagage am gàddaay dem ñaari at Bilaal ñëwul Madina guddi la tëdd gént yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko yow Bilaal xanaa nam mooma namm naa la yow Bilaal mu daal di fàqeeti foofu ñëw ziyaara si ko ak si fi xaaju guddi Madina fekk kenn yeewu mu dugg ci biir jàkkaam bi dafa nodd mu mel ni yonent bi dafay soog a génn àddina kooku mooy sayyidil wujud wa alami shuhud
sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. kon bu ko defee ñu ñaan, bu ñu ñaanee ba pare ñu dem ci yeneen i place ndax taxawaay bi yàgg na. di leen jéggalu bu baax a baax, di sàkku seen ñaan ci biir ak ci biti, di leen ñaanal yàlla itam ci biir ak ci biti. bépp aajo bu ngeen fi indi yàlla na ko yàlla faj. bi barakati nabil mustafa alayhi salatu wasalaam. allahumma inni tabarra'tu min hawli wa quwwati wa tayaqantu bi hawlika wa quwwati wa arini ajaiba sun'ika wa ghara'iba sirri badi'a hikmika bi hawlika wa quwwatika ka hadithni bi kharijina sayyidina يا واسع المغفرة ويا باسط الجلال برحمتك ويا سيدنا يا كريم السلام يا متجلد أسألك أن لا تشوه خلقتنا ببلاء من دار آمين بحاجاتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام فأجبنا كما وعدتنا يا ذا إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. yàlla nangul leen